أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون وكملن كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله فتاح وهاب يا رزاق يا ملكي لافتح وهب لي وارزقني بكن لانا أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كداء والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا mbokki julli ji mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi al cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifat al aam li tariqa al muridiya bu ñaanal suñ boroom yàggal ko te wéral ko te mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko fas ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko te lépp nu ànd ko ak moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa noo ngi fii ci Ndindi ci kër Cheikh Mahamadul Fadal ci lenn ci kër yi Cheikh Mahamadul Fadal ci barabu Cheikh Mahamadul Fadal yi ñoo ngi nuyu suñu abul baraka mi nga xam ne moo ko fi toogal tey moom itam ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér noonu itam la ñu nuyee sunu wasila sunu sëriñ as Cheikh Abdul Fattah mi nga xam ne moom la suñu abu teg ci barab bii moom itam ñu ngi koy nuyu di ko siyaare noo ngi fii ci Ndindi ci lenn ci barab bi Cheikh Mahamadul Fadal yi te kii ñuy wax Serigne Saliou Nguer jiite barab bii nga xam ne at mu jot dafi amal ak cant goo xam ne daf koy joyal diggam ak sangam bu tedd ba Serigne Saliou weer yëpp ñu nekkoon ci di ko waajal yàlla dogal na ñoo ngi toll tey ci war a sóobu ca mbir moom yi ñu fas ko yéene tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim fas ko yéene àggal itam ci alhamdulilahi rabbil alamin lépp itam luñ ciy def ñu fas ko yéene liggéeyale ko Serigne Touba fas ko yéene itam dëppale ak sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam cant gi Serigne Touba radiyallahu anhu woote woon ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waxoon ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fii shahri safar génnam googee nga xam ne lépp lu mu am tey moo ko ci génnam googee la ko amee pàcc suñu taxawaay bii suñu jotaay bii ci génnam googee ca la ko amee xéewalam yu rëy yooyee nag ak taraangam yu rëy yooyee taxoon mu ne kaay leen dimbali ma ci sant képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bu dellusi na nga sant sama borom cant googee nag moom la sëñ Saliou di amal fii rek nga xam ne ca na ko Sëñ Tuubaa digalee rek moom noonu la koy fas yéene defee tamay jàng alquran jàng xasaayit defar ay bernda loolu moom lañ fas yéene amal insha allahu taala ku ne xam ne itam murid dafa am lu ko tënk te mooy ndigal loo bëgg lu mu rëy lu mu baax na nga sàkku ndigal ba noppi ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bu leen def dara te sàkku leen ci ndigal ndax ndigal kat dana may barke dana tax la ngay def ñu gaaw ko nangu laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni sëñ Issa Diène mas naa am li muy defal Serigne Touba ci njaareem xel ak bëgg rek moo taxoon mu def ko ba ko sëriñ bi yégee dafa wax ne na ko dindi sëñ Issa di tur xéewal ngir ne dafa jàpp ne dafa def lu sëñ bëggut sëñ bi ni ko Issa jërut jooy ndax def gi amoo ci woon ndigal waaye dindi gi moom am nga ci ndigal te ndigal gën ci yow bi nga xamee ne Serigne Saliou mii nga xam ne mooy amal cant ki am nag bëgg am yéene ji dafa dem ci an ma ku njëkk a def dem ci Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Mamadou Fadil sàkku ci moom laaj ko ci ndigal mu laaj ko ana loo si jublu mu ne ko sant Serigne Saliou dong mu ni ko war na ku ne de daal di yëkkati ca jamono yooyu juróom-benn junni teg ko ci loxoom ni ko nag ma ko ci defal kon loole ku ne xam na ni moo yeggale bis bi tey fii mu toll nii ndax tàmbali kat nii woon na lool waaye tey ku ne gis na nii mu toll kon barkeb Serigne Touba ma nga ca ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy ki njëkk a wuutu Serigne Touba ci ay sëtam kon jëmmi Cheikh Amadou Fadal rek
moo lañ koy xoole sëñ Cheikhouna moom Cheikh Amadou Fadil mi nga xam ni itam mooy wasilaam ci kër Cheikh Amadou Fadil moom itam laaj na ko ci ndigal ba mu jox ko ci ndigal ba mu ànd koog moom at mu jot itam sëñ Saliou bu koy def ci mbaaxam ak ci bëggam sëñ Touba ak ci dàkk ngërëmal sëñ Touba dana tax bis bi mu cërale ko ay cër ni kii laa ko tuddee kii laa ko darajaale ren jii nga xam ne itam mooy fukkeelu yoon bi ak ñeent ci ba ko daree def ak léegi ren mooy fukkeelu yoon bi ak ñeent te ku ne xam na fukk ak ñeent lim jàpp ci tur yàlla yi ma yaa Wahaab kon loola xéewal ak baatin gënu ko rëy ren jii itam yàlla dogal ñu def ko ci weer wi nga xam ne kiñ koy defal ci la gënoon àdduna muy Serigne Saliou muy Zulqaada fukki fan ak ñeent ci Zulqaada ci la Serigne Saliou feeñoon jamono moo tax Serigne Touba waxoon ne yaa man lahu shukriya min dil qaada yow mi nga xam ne sama cant maa ngi ko jëmale ci yow ci weeru Zulqaada te jàpp nañ ne Serigne Touba day lu ko yàlla dafa ci xéewal bari na lool waaye jàpp nañ lu ci gën a rëy jëmmi Serigne Saliou ja moom amut waaw kon ren mu fas ko yéene tuddee ko sëñ Abdul Hakim ba mu amee xalaat boobu itam dem na ci ki nga xam ne moo ko fi nekkal te mooy Serigne Cheikh maa ngi moom àndoon ñu dem ba ca moom laaj ko ci ndigal waxtaan ci ak moom mu jox ñu ci ndigal ànd ko ak ñun ñaanal ñu ci naka noonu bañ fa jugee ñu jàll tiib àgg ca Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy rakkam ni bokk lépp moom itam nu wax ko li ñu yéene moom itam mu am ci mbégte mu rëy ànd ci ak ñun ñaanal ñu ci nu wan ko itam liñ ko fas yéene dundale ak niñ ko fas yéene waajale xamal ko ne de alxuraan ci jiitu moo ciy mujj ànd ko xasaa itam wax ko lim bi nga xam ne moom lañ ci yéene mu toll ci 300 ak fukk ak ñett ci kaamil alxuraan ànd ko ak xasaa itam bokk na ci xasaa yi ndul daare ni bokk na ci kaan xaqan bokk na ci mawaahibu naafi ak yeneen ñi mel ne moom loolu lépp nag ay lim moom lañ cay jàng te fii ma toll noo ngi ci dajale lim yooyu takku na lool fi ñu toll lépp luñ fi jàng tam tiyaabo ju ak yiw wa fas ko yéene addiya Serigne Saliou ak Serigne Abdul Hakim ak mboole njabootu Serigne Touba gépp bu baax su ngeen ñuy gisee nii ñoo xam ne ñu ngi leen di fàttaliwaat bis bi nga xamee ne moom lañ baaxoo def muy cant Serigne Saliou te Serigne Saliou ngir jaamu Serigne Saliou di ko yàgg a def bañ nga xam ne weer wi yëpp ñu ngi ci nekk ci waajtaay wi daanaka dem ci kilifa yi ñu ci war a waxtaan ak yëpp mooy kilifa yi ñu ko tuddee muy sëñ Abdou Hakim ak sëñ Mori Dramé ak waajtaay alxuraan jéeg yëpp ba yegg ci bis bi fii lii ngeen di jàkkaarloo nag xam naa ne ñu ngi ci waajtaay yi fi mu nekk nii ci wàllu berne yi kon di ko gën a fàttali ñu xam ne ren jii la 14 édition bi. lii ngay gis ñu jàkkaarloo mooy wàllu ndugg mi mooy soble si ak diwlin yi ak ceeb bi ren daal fas na yéene jël maanaam togg lu mat fukki mbana ak ñeent. liggéey la ko Serigne Touba xañe sax loolu mooy wax ji ci kii bi waaye dana ko ëpp waaw liñ fas yéene mbooleem loo xam ne dana am ci ak berne ci ak cant maanaam lu dagan fas na yéene def ko ci bis bii te di ñaanal it Serigne Saliou mi nga xam ne moom moo koy def te yàgg koo def ñoo xam ne du am du man-man du sañ-sañ du dara ak dogu képp rek moo koy def ñu ngi ñaan daal si kattana Serigne Touba ak Cheikh Rafal yenn sama bon doole ko ci defal ndam doole ko ci defal tawfeex ba lépp loo xam ne def na ko ci ren bu déwee ne yàlla na def lu ko kawe bi jaay si jël barke Cheikh Rafal ñoo xam ne it gëlëm yaa nga fële ak nag yi ñu ci waajtaay bi rek ñu sant Touré ak ñu sant Mbaye ak ñoom mën nañu gën a waaj bu baax a baax rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di woo fi ñu leen daan
wooyee ñu ngi leen fi dellu di la wooyaat fas yéene ko tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin tey ñaan suñu borom defal nu ci lu faw fa njort barkeelal nu ko ñu gën koy defe ay ati at ci barke Sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Ibra dama mënewut waaye ay wax moo tax moom daanaka dama mënta gàntal waaye ñu ngi ñaan daal suñu borom daal ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin barke Sëñ Tuubaa barke maam Cheikh Ibra sant sëñ Saliou bi sëñ Sall ngeer di ko jaajëfal te xam ne yoonu murit moom ku ci nekk doo tàyyi doo sonn bi fi wàccee ba nga ni at mu ne mu sant sëñ Saliou tey la fukki santam ak ñeent ñu koy jaajëfal ñun waa Ndindy ànd koog moom nag mu nekk sëriñu daara ci koñ bi jàngal suñu xale yi yar ñu lépp loo xamante nii rek ci taalube la rek sëñ Saliou a ngi ciy dox kon nag dañ koy ñaanal bis bi bu déwénee yàlla na mën lu ko ci barke Cheikh Saliou kontaan nañ lool ànd koog suñu ajaratu waalo sëy bi nga xam ne moo jiite waañ wi ak ñoom gomaka nii ñoom ñëpp ñu nekk fi ci bis bi ndax lu waay ñaq te ñaqaloo Serigne Touba rek defoo dara. waaw asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kenn ku nekk maa ngi koy nuyu ci turam ak santam di ko siyaare di ko balu àq di ko baal àq di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te comme jàmmal nga am jàmm yàlla na boole defal jàmm ñu teewe ko at yu baree di ñaanal Cheikh Saliou sëñ Saliou Nguer mi nag cantam gii yàlla na ko yàgg def na yàgg koo fekke te lépp loo xam ne def na ko ci ren rek bu déwénee muy asakay lam defoon ci barke Seexul Xadim sant nañ bu baax a baax di sant nag gone yi nga xam ne moom ay nu ñëw nu nekk ci waañu nag guddi ak bëccëg duñ son duñ tàyyi duñ ne naaj na duñ ne guddi na
yàlla leen saa borom yàlla defal jàmm ak tawfeex defal ko mboolem jullit. di sant sëñ Saliou bu baax sant gi nag moom dañ koy dolliwaat rek sax ndax santoon nañ ko bu yàgg ñuy ñaan li ñuy def yàlla na gën a jëm kanam ak kanam ak kanam ndax sëñ Sall moom lu rafet rek la fiy def jàngal xale yi ban mokkal aw ci yoon bu baax rek nag ànd koog ñun nag duñ sonn duñ tàyyi bu nagan déwénee leen man ren yal nañ ko man bu nagan déwénee yokkute gu ànd ak wér ak xéewal gu wala ngaan barke sëñ Fall nen ko àndandoo tooge ko nii daal yal nañ ko toogal nagan déwén te yokk ak wér aajo ju faju ak ñëpp ci barke sëñ Fall. asalaamaaleykum yéen mbokk julli ñi maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen jox seen wàccuwaay sëñ Saliou Nguer moom wax dëgg yàlla mënuñu koo fay moom dëgg ndax lii ba mu ko dalee def yàgg na ma ngi ko commencé woon def ci suñu kër ba ñëwaat fii lépp ci sant sëñ Saliou rek te lu mu ci def déwén bu ren bu déwénee yàlla na ko gën a man ñoo ngi koy ñaanal daal moom ñu woo ci yoonu sëñ Touba daal amuñu fayam ñoo ngi koy ñaanal lu baree bari te di ko sant lu bari nag yàlla na ko yàgg a def ak ñun te ñu fekke ñëpp barke sëñ Fall. asalaamaaleykum yéen waa waañ gannaaw buñ sant yàlla sant yonant bi julli ci sangu sedd bi di gërëm yàlla di gërëm yonant bi di gërëm sëñ Saliou mi nga xam ne nag waa Ndindi moom dañoo namoon màggal ndax depuis corona ba léegi ñu ngi bëgg a màggal mënuñ ko am kon nag bu fi organisé ak bis bu mel nii di su sant Serigne Saliou dañ ciy kontaan bu baax te di ko ñaanal nag mu gën koo man rek at mu jot rek na ko gën a man ci kàttanu yàlla ñu ànd koog moom nag di ko ñaanal saa su ne gudd fan ko ànd ak wér ak fekkee ñun ñëpp ñu fekkee ko te tal ko bés bi neex na rafet na kontaan nañ ci bu baax sant yàlla ba bëri. yéen waa waañ bi maa ngi leen di nuyu ñu fi nekk ñëpp nuyu sëñ Sall Nguer borom bis bi sëñ Sall Nguer nag duñ def lu di ko sant rek ndax man maa ngi maa woo sëy day wax dëgg yàlla man de sëñ Sall li ma defal lépp mën ma ko toog fi di ko wax ndax bu dara du dara ba léegi ñoo ak moom sëñ Sall nag lii mu def lu rëy la ndax sëñ Sall lii mu def ay atabagul ci sax waaye mel na tey magam téeméeraat la ndax lu baax rek lay def sëñ Sall lu baax lay wax sëñ Sall lu baax la yéen julli ci yàlla yi jàng alxuraan julli wax lu baax ku ko xam ko ne ba muy nekk fii ba léegi loolu nga ko xamee kenn mësu fi taxaw Ndindi ba Ndindi daj ne sëñ Sall mu wax loolu la ma def lu baax rek la fi nekk ñu war a teg place ñëpp teg na leen place mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp am naa ñoom ak coloré dina du ko ñaanal sant ko loolu di ko ñaanal fan bu gudd ak wér ak xéwal yaatu dund ba njabootam gi nag di ko def ndax def lu baax kat kenn du ko def di ko réccu te li mu def kat lu rëy rëy la ñun waa Ndindi nag sant na ko lool sant nañ ko lool nag sant nañ ko lool mënuñu ko fay ñun rawatina waa ci ñëpp jullit ñëpp sant nañ ko yàlla saa borom yàlla guddal fan wéral cër yi ci kàttanu yàlla nga yàgg koo def ñu yàgg laa àndal ci kàttanu yàlla jërëjëf. aouzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk jullit yi mbokk taaliba yi noo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat bu baax a baax xam ngeen ne noo ngi fii ci màggal gi nga xam ne Serigne Saliou Nguer dana koy amal muy ak cant goo xam ne daf koy jooyal diggam ak sangam bu tedd ba Serigne Saliou te at mu jot mu di ko def suuba léegi noo ngi ànd ak yéen ci Ndindy 24 dara ump leen ci man naan sax lu ko jiitu dale ko ca programme ba ak déplacement yi ngi ciy def yëpp xam ngeen dem nañ ba Tiib dem ba Kaolack ak yeneen dëkk lépp ngir waajee bis bi te loolu lépp noo ngi ci ànd ak Ndindy 24 kon xam ngeen ne képp koo xam yaa ngi teewlu site bi rek dara du la ci ëmp noo ngi fii ci waañ bi nag ngir fas yéene amal bernde yu tubarkal la ci soo ba léegi soxna yi ñoo ngi gis ngeen ko nii ni mu yaatoo lool waaw maa ngi fii dana nag sama xarit sama wëlle Baye Fall bi sëñ Cheikh Ibra Fall waaw boo gisee jëmm ji rek
xam ngeen ni jëmm ju pësteefoo la moom lañ fas yéene ànd ak waxtaan wi boo ko defee mu waxtaan ak yéen ci bernde yi nga xam ne Sëñ Saliou tey yokk na ko ci li nga xam ne moom mooy màggal gi maanaam sëñ Ibrahima. aouzu billahi bismillahi alhamdulillahi wallahu akbar mbokki jullit yi mbokki talib yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi sant cheikhuna wasilatuna wa habibuna li cheikhna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di ndokkal sunu yaakaar di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine waaye di gërëm Serigne Saliou mi nga xam ne mooy tombeek jamono waa jamono ci ndaw ñi di sant Serigne Saliou bu baax waaye nag di beral cant ak yeesal sunu kóllëre ci jàmbaar ji woote lii muy Serigne Saliou Nguer Saloum Saloum Bamba numéro 1 ci jëf ji nga xam ne mu ngi koy jëfal lislaam damay wax ne jëf ji yamut ci jëmmi Serigne Saliou rek waaye lépp lu jóg te doon lu baax ci lislaam Serigne Touba lay dëpp te lii weesul lu baax ci lislaam muy ndaw loo xam ne ci saayir daa jël léppam dëxañ ko ci liggéeyal Serigne Touba waaye jël ci dundam gi bis boo xam ne da ciy miraasu jël alalam jël taam jël doomam jël wërsëgam lépp ak i wëllëram ak soppeem lépp mu def ko ci bis bi ngir Serigne Saliou ngir mu xam ne Serigne Saliou kat la ma doon wax barki démb laay waxaat daa mel ni bi mu tëddee ci biir suuf la dàq defar ñooñu kaw moom Serigne Saliou kon kii defar ñooñu kaw ñooñu biir waxaale wuñu leen kon ñi nga xam ne dañu ci biir suuf ne fekk Serigne Saliou ñun de xëy na mën nañu am lotti bëti xol waaye liñ gis ci kaw suuf leer nañu Serigne Saliou ni mu mënee kawam noonu la mënee biiram léegi nag bis bi ku ne bis ne bernde te yoonu murit moo baaxulul ndax Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne gannaaw li am ba mu amee ci moom la lépp leeree muy jëf ci la rawee te li weesul jëf ku ne xam ne bis bi ren ji la fukki at ak ñeent yoo xam ne mu ngi koy def di ko defal Serigne Saliou day wax ne bis nag saa bu tàmbali ci dëgg ak pas-pas ak dogu ak jaayante bul séntu ëllëg fa muy yegg bis bi tàmbali ba dogu la pas-pas la jaayante la ndax ku fekkoon démb fekkoon tey xam nga ne pas-pas gu wér la xam nga ne doog gu wér la xam nga ne jaayante gu rëy la lii nag la ko may mooy digganteem ak boromam mooy ngëm ak wóolu ak sellal diggante borom mu doon koo xam ne damay wax ne la Cheikh Ibrahima Fall waxoon doom bu la laaj ko jur laaj leen ko yar léegi nit ñi dañuy xool naan diw doomi diw la amul solo li am solo mooy pas-pas te mooy ndikki la dox digganteem ak boromam Serigne Saliou mii de boo ne ko jàkk xam ne ka ko yar naxu ko te ka ko yar mooy ka ko jàngal mooy ko teg ci yoon waaye nag moom tam bañ defee ci moom loolu ba noppi sàgganul bàyyil boppam maanaam yaafusul daal ci misaal lépp loo xam ne day bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa mi ngi koy dàkk loolu nag ñi nga xam ne ñoom laa taxawal di sëñ Fallou Ndiaye ak Baye Fallou dañuy sëñ Fallou yu seq Cheikh Rafal bis bi nag nga xam naa ne daa alhamdulilah wax ñaari sëñ Fallou buñ seq Cheikh Rafal kon alhamdulilah sëriñ Fallou yor micro bi kon alhamdulilahi rabbil alamin kon bis bi Serigne Saliou mi ñu koy defal yëg na bis bi nam ko yëgee nag mooy kem niñ toll kem Serigne Saliou tollee Serigne Saliou noona te mu xam ne coful Serigne Saliou benn yoon du ci guddi du ci bëccëg du ci suba du ci goon Serigne Touba moom da ngaa dugal ci la Serigne Abdoulaye doxoon tey tukkal yow ma bi leen te ay kulliyati la Serigne Abdoulaye doxoon daan ne sama lépp dama koo jël dugal biir Serigne Touba ndaxte ànd nag taalibi ci biir taalibi doon doxatu ci penku jumaa ji moom Serigne Abdoulaye do ba caag mu fakkastalu maraagam daan ne Serigne Touba taalibi Serigne Abdoulaye daan na gees naan ko maa la gën ko tudd téeméeri yoon moom Serigne Abdoulaye te damay wax ne bu dee ak taalibi mbala bu dee ak juddu moom doy na sëkk Serigne mu feeñ jamono Serigne Touba ne ku mën turam seen araama safara kookee bu mën a dem ba jaayante Serigne Touba lii mu jaayante kon yoonu jaayante moo fi maye dara kon yoonu jëf la Cheikh Rafal daan na wax bu yomal xiyaam yàlla du fay wax bàyyi jëf daan na yaaram mbay mu ne Fall mu ne bu yomal xiyaam bu sàmm yàlla fay wax bàyyi jëf man Ibra Fall ma perte man ak képp ku ma yaakaaroon waaye la ko wéykat wax sa ngëm nga landi na moo tax nga dëddu àdduna fekki Bamba sotti na waaj nga àddinay taxe Cheikh Ibra Fall yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoo nga gaay yi xor-xoral ñi lay taqal ñi lay naxal yaa wane ngir ma ñu dox yaa xam sëriñ bi yaa xarañ daa weeranteekub sëriñ bàjju bi yaa bëri njëriñ waane yàgg nga naxe maanaam Cheikh Ibra Fall xol bi la njëkk jox Sëriñ Tuubaa doo ko joxe jëmm gi doo ko jox ruu gi nit nag bu joxe xol mooy doomu aadama nit ki saa boo joxe sa xol dara la ngay jox wér la Sëriñ Saliou mii nag digganteem ak Sëriñ Saliou da koo jox xol bi jox ko jëmm ji jox ko ruu gi bi nga koy ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba darajay wékk wóolu gi muy Cheikh Rafal daj dëpp gi muy Cheikh Rafal lambu daj gi muy Cheikh Rafal na boole defar suñu mbir saayiran wa baatinan bis bi daal ñoo ñaan ci barkeb Cheikh Rafal la bàyyi moo di waxoon ca Kaolack wax ju ma neex la sëñ bi maanaam bis bi képp koo yëg ak ku ci bég ak ku bég ci biir maanaam ku bég ci bis bi yàlla na saamu yàlla boole fi aajo yëpp ci barke Xaadimu Rasuulullaahi ñaanal soxna yi nga xam ne jamono bu Serigne Saliou wootee nu jóg ay sukk ngir Serigne Touba ndaxte kat ab woote dafa metti te nit ki saa bu wootee ña ñëw si war na nga xam ne lañ ñëw si ñor na leen kon bis bi nag mbokk soxna yi nga xam ne bis woote bis yomb na ma ngaa financé alal waaye togg ngay togg boo amul ñu ko taxawu bis ba du mel na war a meloon kon soxna yi nga xam ne lu toll fukki at ak nangam saa bu Serigne Saliou woote Serigne Saliou bis nu dagg seen i yitte tëj seen i néeg
wàcc seeni lal ñëw ci waaj bi di ko defal Serigne Saliou moomee Serigne Saliou kenn ku ne lan na sa biiru xol sa passeport diggante Serigne Saliou Serigne bi la gën a xam te insha allahu rabbi kem nang ci dogal la Serigne Saliou fekkee lañ ñaan ci bis nag yàlla Serigne boole faj suñu aajo jàppale suñu mbir nammati Serigne Touba yàlla na Serigne Touba def liggéeyu këm nan bokk ñi nga xam dañu liggéeyal Serigne Touba ci barke Xaadimu Rasulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ok jërëjëf Cheikh Ibra kàddu yi pëseefe na loolu koo xool xam ne Baye Fall la balaa wax rek nga xam ne Baye Fall taxaw waaye Cheikh Ibra duñ la bàyyikun dama lay laaj ren ak yokkute daf ci am lool te joxe ñam day ci kër maam Cheikh Fall ci lañ koy royee ak fu waay mën a këroo nag kër maam Cheikh Fall fañ koy royee ku ne xam na maam Cheikh Fall ba muy yóbbu ndogul Sëñ Tuubaa ndab ya tolloon ak fi ñu toll fi ndab yi toll takkuwaay ba bariwaay ba kenn mënu la ko wax Sëñ Saliou bi muy tàmbali bis bii ci fukki jën ci ñeent fukki jën ak benn la ko tàmbale woon ren dem na ci gëlëm ak nag ak lu kenn mënta tudd loolu loo ñu ci mën a wax ak fa Cheikh Ibrahima Fall tàmbale woon ci nabi ndogam ya ak fi mu toll tey. alhamdulilah Serigne Fallou am naar boo ko woowee ci goxum soow da lay sant ñun amul ku suñu yaakaar ji di Cheikh Ibrahima Fall jëfi Cheikh Fall dama ko wax ci kanam si Amdi Fall Modou Mbend li ma wax nii ci kanam Cheikh Fall laa ko wax daan ne ko mag ñi àndoon ak Serigne Touba la tàmbali ci Cheikh Ibrahima Fall ba Cheikh Moussa Fall bu mujj ko ñëw doon Cheikh Fall di Serigne Cheikh jëmb tey ji bu ñëwaatoon tey ci ndoguy Cheikh Fall yi danañ xam ne liggéeyu Cheikh Fall bi amul ginnaaw kanam la jëm ñoom Cheikh Fall bu ko defoon fukki bool ak ñaar fukki kër Cheikh Fall yi ak ñaar yëpp kenn ku ne bis bu ne li ngay taal cin dina ëpp fanweeri mbaa ak nangam kon loolu te benn dogaloon te ku ne xam ne Cheikh Fall ci super la ko tàmbaloon Serigne Cheikh daan na nettali na maanaam ndugg mi ko toggaan fii ci Touba Fall fii ci 28 duñu am mbooloo moo xam ne war nañu ko mën a yenu léegi damaa jëlle mbooloo mi ko war a yenu waaye ki gën a nekk tu tànk ci njaboot gi mbooloo mi ko Cheikh Ibrahima Fall dink bu mu ànd liggéey mu Cheikh Fall ëpp nañ junni doomu aadama liggéey bu Cheikh Fall bii nag la Serigne Touba waxoon Serigne Moussa Ga def ne xaw tuuti mu ñëw fekk Serigne ba lee mbiram ba kenn du ñam ca baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe daan ne bu dul ak Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba dana fi ñëw ba dem kenn ci àdduna ak foo mën a bokk doo am ci baatin Serigne Touba daan ne ko damay wax kon ni sant Mbàkke seen baatin bi li mu réeréy war na ko sant Cheikh Ibrahima Fall ndax bu doon ak Cheikh Fall ñoom ak ñëpp a yem bu doon ak Cheikh Fall ñoom ak ñëpp a yem Cheikh Fall daa jàng ba xam li boromam wax moo tax wéykam ne ko daa teel a jàng alquran mokkal ko tafsir ko biir ak biti yàlla may ko muy jàng ak di jàngal ak di taalif ba làq xam-xam yëpp di xaarif si maam surtout si la taxul maam mu am tariix boo xam ne mën naa yëgal ci yàlla nee na mu li sax ay mbiram ñu woon ko mbir may séddale mu daan ne wër naa ko mboolem asamaaw ak suuf si juróom-ñaar kon Cheikh Fall yàgg na ak yàlla jëf ji damay fàttali lu bare bari fi mu doon ni dafa mel ni dañoo ne sax tey ci koor ngir maanaam ni ñu koy dundee ak ni maanaam mbégte mi nga xam ne ñi koy liggéey noonu lañ ci am xam nga li gën a neex nga woo nit di ko liggéeyloo te doo ko fay benn dërëm te moom mu gën laa bëgg la muy liggéey loolu ku dul Serigne Touba mënoo ko am ku dul Serigne Touba mënoo ko am tey lii day jëf joo xam ne jëf ju rëy la fi soxna yi ngay seen ñoom ñëpp kenn ku ne boo soñoon bis moo koy def pas-pasam ak bëgg-bëggam ak doogam barki Xaadimu Rasuul ndax am na ñoo xam ne bu doon dañoo tawat sa fàtt nañ seen tawat kon Serigne Fallou bis bi daal ñoo ngi ñaan ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall mii nu am ku dul moom yàlla nañu téyel Serigne Saliou mii di ko defal te mu doon damay fu ma toll dama ko wax maam day suñu sag xam nga doomu aadama su amee lu baax mu bokk ci moom na ko téye lu baax li ñu am nag da si ñun la bokk nañ ko téye nañ koy téye mooy lu mu nekk ñu ànd ci ak moom te xam naa du nekk lu Serigne Touba gërëmut du nekk lu Islam gërëmut du nekk lu Serigne Touba bëggut barke maam Cheikh Fall lii may wax yéen li may wax man xam nga li am solo mooy kii wax xam ne mi ngi wax dëgg yéen ñi koy déglu xam ne kii wax li muy wax dëgg la wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Fall jërëjëf kontaan nañ wala sedd na guy dëgg yàlla maam Cheikh Fall daan na wax naan a doom dabe ndab kon Serigne Saliou buy def liggéey bu sell bi fii ci Ndindi di jàngale alquran di yar di tarbiya mboole ceeg mu am ci bis boo xam ne daf ci dëggal waxi Cheikh Ibra jooja kon moom wàcc na alhamdulilah kon mbokk yi ni la ko waxee woon rek ñoo ngi ànd ak Ndindi 24 kon ba ci kanam incha allah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéen ñu seetaan fu ngeen mën ci nekk ci site bi ñuy wax Ndindy 24 noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen dalal ak di leen ndokkeel ci sunu bis bu sell bu tedd bii nga xam ne moom la ñu nekk tey te di ko àndal ak sunu xarit sunu wëllëre Serigne Saliou Nguer fii ci Touba Ndindy mu di fi amal ak màggal ak cant goo xam ne daf koy joyal diggam ak sangam bu tedd ba Serigne Saliou xam ngeen ne weer yu bare ngi di ci ginnaaw ngi di ko waajal ci ay communiqué ak ci jàngal Quran ak ci ay bernde yàlla dogal na tey agsi nañ ci bis bi nag ni ngeen ko gisee rek noonu rek lay wéyee noonu lañ ko waajal ba yegg si fii incha allah itam noonu rek lay wéyee nga xam ne ki nga xam ni moo koy def muy Serigne Saliou Nguer niñ ko waxee rek ni ko mbokk yëpp waxee defewu ko ci man waaye ci yëg-yëg la koy defee ci itte it la koy defee itte ju rëy ittaam ju kawe ittaam ju rëy moo ko yeggale fii nga xam ne fii la yegg si tey ndax Serigne Touba day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko joxoon ndigal ni ko wooteel wala yaral sa dongay ci itte rabbi asxaabaka bil himma itte kon yoonu murid itte la fépp fu mu yegg rek itte moo ko fa yeggale itte ju rëy kon itte jooju nag moom la Serigne Saliou Nguer woote dencut million dencut ay junni lu mu mas a am jox na ko Serigne Touba lu mu jur jox na ko Serigne Touba xéwal yu bari yooyu nag ak tawféex yooyu nag moo ko tuuse ba wax ne day amal ak cant gi nag yàgg na lool ndax ren ji mooy fukkeelu yoon bi ak ñeent mu tuddee ko sëriñ Abdul Hakim darajaale ko sëriñu daaraam sëriñ mu daraame Kaolack njabootu sëriñ Abdul Hakim lépp léegi lañ fi jógee sëriñ Bachirou moom sëriñ Abdul Hakim léegi la fi jógee ndigalul kilifaam sëriñ Cheikh ak mbokk taal bi yim àndal léegi lañ fi bàyyi ko bis bi nag ni nga gisee rek noonu lañ ko waajalee te noonu lay wéyee mooy jàng alquran jàng xasaayid lim sëñ Saliou ci pëstéef ak ci yitteem ju rëy ju kawe moo taxoon mu topp bi aw sas ni lim bi kat bëgg naa ko ci kaamilu alquran tamit mu toll ci 300 kaamil ak fukk ak ñett loolu xam ngeen ni doy caaxaan waaye moom day lépp lu mu yéene bëgg ko itteem ju rëy itteem ju kawe man na koo may man la teg sama loxo la teg liggéey boobu waaye de fii ñu toll di wax ak yéen lu ëpp ci lim boobee am nañ ko te gëm naa ne fii ak ngoon moom romb 313 la ñuy wax incha allah taala noonu la ko tobbee ci nuuru daaree ni tobbi ko ci wakaan xaqan tobbi ko ci mawaahibu naafi ak ci mboole ak ci xasaat yu bëree bëri lim bu rëy moom la ci tànn ngir ne kiñ koy defal tamit Serigne Saliou ëpp na ko waaye loolu lépp itam di wane ak pastéefam ak yitteem ren jii gis ngeen bernde yi ni mel du ma ci jaaraat ndax wax naa ko fi ay yoon jotaay yu bëree bëri nu cant gi nu bis bi daa mel rek ren gàcceel na ko kon la Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa am si yun siini bi yow mii wa bi xët sama tey june daf may fàttaloo sama dim loola ren wane na ko ku ne xam ne tant bii nga xam ne moom lañ toog su leen ko gisee xam ne alal ju bari dem na ci laata muy mel nii soobee yàlla fi lañ fas yéenee amal waxtaani cérémonie bi fi lañ fas yéenee fanaane guddi gi ba asamaan set wicci incha allahu taala ci mboolem jànkatu xasaayid yëpp ci njiitalu Serigne Xaadim Kebe ak ci waxtaankat yi ci njiitalu itam Serigne Ganna Mesere Maxtaar incha allah kon ngeen wëy di topp seen site bi nga xam ne moom mooy Ndindy 24 fii ci Touba Ndindy incha allah dara du leen ci umpu
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di siyaare mbooleem kilifa jotaay ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di siyaare mbokk yi ñëpp di sant soxna si nga xam ne wax dëgg yàlla teraange ji nga xam ne moom la defal Serigne Saliou te yàlla rek tax mu doon loo xam ne it lu yàgg la muy démb wax dëgg yàlla mu rafetal lépp soxna Walo Serigne Saliou nee na sant na la bu baax gërëm na la bu baax ndax it ba nga dalee ànd ba léegi mosoo yokkat ci benn côté waaw ndax lu ne jaar na fi waaye da nga ko jàpp rek te yàlla rek tax waaw ko xam naa daal ci tënk mooy sant na la gërëm na la bu baax a baax rek te li ci des xam naa bu ñu demee ba ci cérémonie bi lépp dañ ko gën a leeral seen diggante wax dëgg yàlla xam nañ ko bu baax a baax rek yenn saa bon doolu la taxaw doolu la defal ndimbal bu baax a baax rek defal la barkeb sëy